bismillah alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa man wala kon bokki lépp yi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci bi yonentam delloo leen beneen nuyoo di leen nuyoo di leen balu xaq di leen ndokkeel di ñaan daje bi nekk daje barke daje bu ñu gërëm bu am njëriñ tànk yi ñu jógee kenn ku ci nekk fu mu jógee ba toog fi ak yi muy delloo suñu borom def ko ay daraja ak i maqaama yawmal xiyaamati keroog ba maqaama jafee jàmmal ko keroog ba jàmm jafe jébbal ko ay baakaaram li ñu toog fii nag di waxtaan mawdu bi ñu tànn maanaam sujet bi ñu tànn ngir ñu waxtaan ci di jàmm ci biir cadre l'islam ni ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu jàngalee jëfe ko wane ko ba mu leer muy yoon mu xal ba mu leer nga xam ne ku ci jaar amuloo looy tegg amuloo looy jéggi wala looy wëri da ngay dox rek fakk du def fel ba nga àgg fa nga jëm muy dëkkub jàmm di dëkkub yiw di dëkk boo xam ne ku fa àgg li nga mébatoon lépp yàlla defal na la ko li nga ragaloon lépp it yàlla teggil na la ko mu di assalaam jàmm de xam ngeen ne mooy lépp ndax ku ko amuloo dara ndax lépp loo amit doo ko jëriñoo du la neex boo ko ñàkkee boo ko amee nag lu ñëwati tey lu baax da nga ko yëg na nga ko war a yëge jëriñ te na nga ci war a jëriñoo jàmm nag si ko suñu borom teg tabaraka wa taala dafa rëy moo tax li nga xam ne mooy buntub muccub mbindeef yépp mu di diine l'islam wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu yàlla ne ku ko dikkee yawmal xiyaam benn diine bu dul diine l'islam du ñu nangu diineem joojee l'islam jóge ci salaam aslama maanaam daxala fi salaami ci comme asmaraat awraqa kon islam mooy dugg ci jàmm ju dul jeex mukk dugal sa bopp sa jëmm ak sa lépp ci biir jàmm te dootoo ci génn ci mukk kon bu ñu tànnee turu diine ji yàlla gërëm wax ko turu jàmm nga xam ne jàmm lay lépp mu def jullit ak moroom ma waxtu wu ñuy daje baat yi ñu war a njëkk a waxante mu di assalaamu aleykum wa rahmatullah ba tey di ñaanal ko jàmm kenn ku ci nekk ki ne assalaamu aleykum ak ki ne wa aleykum salaam kenn ku ci nekk ñaanal nga sa moroom jàmm jàmm gën lépp kon bu ñu fabee bopp waxtaan tudde ko jàmm lu am solo la islam nag su mu teg jàmm daf koy jiital ci lépp ndax xam ngeen ne ba islam sosoo ñi njëkk a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox yàlla seen lépp lu ne ci àdduna wan nañ leen ko dóor nañ leen xiifal leen maral leen lakk leen ci safara noo naqa leen ci ndox yóbbu leen ba ci doj yu tàng ñu futti leen ba ñu set ñu jaaxaana leen fab doj yu gis gën teg ci seen dënn Seydina Bilaal nee na taal nañu safara ba mu yànj ba xal yi di jël géej ñu futti ma ba ma set ñu jaaxaanal ma ci teg ma lu diis dara fayul taal ba lu dul sama graisse diw bi jóge ci yaramam rekk fay taal ba lépp ngir wut jàmm nga xam ne ñàkk jàmm ëllëg ci benn minute ñàkk jàmm sa giru bunde ko gën loolu Bilaal daj ñu bari daj nañ ko xam ngeen ne ñu màkk ña fa doon doxandeem ñépp amuñu ku leen aar lu ne lañ daj ngir bëgg leen a génne seen diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne fitna day nelaw yàlla rëbb na ki ko yee mooy képp koo xam ne yaa ngi sulli lu dul jàmm ci li ñu njëkk ñooñu nga xam ne génne nañ leen seen i kër
nangu seeni yére nangu seeni soxna nangu seen alal dàq leen lu ne ñu def leen ko loolu lépp ngir bëgg jàmm ngir bëgg lal ci adduna bi jàmm joo xam ne ñëpp a koy bokk te du dog mukk buñ ci xasee tàbbi ba yow na xiyam jàmm jooju nag kon jar lu nekk jar jaay sa bakkan ak lépp loo amoon jullit ña dal di def loolu misaalum jullit ñooñu nga xam ne ñoo tëraloon l'islam ba nga xam ne képp ku julli wala nga woor wala nga def leen ba addunay tukki ñu am ci seen wàll ndax ku julli gannaaw yàlla ñoo tax ndax loolu ñu muñoon di xeex ba tëral l'islam ba mu jot ci ñun kon lu nu def ci l'islam ñooy sabab ba loolu tax na kon saxaaba yi képp ku jaamu yàlla ak xeetu jaamu yàlla bu mu doon am nañ ca seen cër loolu moo tax ñu ne ci jëf kenn mënu la jot saxaaba yi ci daraja nag nit mën na leen a jot ndax daraja moom ngi aju ci taweeg yàlla gi rek ku mu ko yéene la koy jox waaye nag ci jëf ñooña la ñu jëfoon dañoo jëfoon ci jamono boo xam ne dootu amaat beneen yoon te mënatu la am loolu moo leen mayoon loola bi nga xamee ne nag kon l'islam dafay jàmm joo xam ne jàmmi adduna ak alaxira la te ñu bëgg koo jox bindeef yi am ñu jóg taxaw ne du fi amee ñu ne waqaatiluhum hatta la takuna fitnatun alxuraan njëkk xamal yonent bi te boobu kat fekk na ñu muñ jamono yàgg xam ngeen ni fukki at ci Makka ak la ca topp benn jullit amul jàmm kenn sañu la julli ñu di ko dégg kenn sañu la woor kenn sañu la def dara gaw nañu leen ci xur boo xam ne kenn du leen jox lekk kenn du leen jox naan kenn du leen jaay dara du ñu génn du nuyoo kenn du jotee ñoom dara juróomi at ba ñu lekk ay xobi garab yooyu ku ne xam na ne li ñu dañoon metti na te loolu lépp ngir bëggal nit ñi jàmm te nit ñi xamuñu ko fas leen yéenee jële fi ñoom ñu ko doon sàkku kon l'islam juddu ci jamono yu mel noonu ak métti fu mel noonu tiis fu mel noonu ngir bëgg indi jàmm bi nga xamee ne nag fukki at yooyu ak li ci topp mat na te suñu boroom digal leen ñu génn Màkka dem ci beneen dëkk boo xam ne daañu fa am ñu déglu woote bi yàlla di nangoo ànd ak ñoom di xare ñooña taxaw ci kanamu yonent bi waat ne daañu ko aar ni ñuy aari seeni soxna ak seeni doom bu fasanteeg loolu ba dem bi ñu demee nag ñu ne léegi nag xanaa naqaral yi ñu leen daan naqaral war naa dakk ñu ne lu koy dakkal ndax kat bu ñu toogee rek it àttan nañoo jóge Màkka ñëw fekk nu fi di ñu def lañ ñu daan def ñu ne nag kon luy pexe suñu borom ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeexal ak ñoom nag léegi ba nit ku nekk sañ a jëfe sa diine nam la neexe nga xam ne kenn ku nekk libre nga ci jëfe diine ndax doo fi toppi sa diine moom dara gënu koo dëng kon jaam bu ne am nga xàq ci topp sa diine kon mooy waqaatiluhum hattaa laa takuuna fitnatun xeexal ak ñoom ba kenn dootu fitnaal kenn ngir diineem nga xam ne kon l'islam mësula xeex ngir yilif kenn wala ngir nangu alalam wala ngir am nguur wala ngir yor tedd ngay adduna wala ngay jëriñoo kenn déedéet li ñu xeex mooy ne nit ñëpp am jàmm libre ba ku am sa diine joo gëm nga mën koo jëfandikoo moo doon waqaatiluhum hattaa laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu lillahi ñu dal di kon ñoom ñooñu doon xeex ngir bañ ne bu l'islam am ñoo toxal l'islam ba mu fab jeesi di jëflanteeg ñoom xeexit boo ko defee te bëgg ko am jàmm ba foo bëgg a dem mën faa dem kenn du la dogale mën a toppatoo sa diine te kenn du la wax dara kon boo xeexee ba loolu am kenn mayetu la xeex loolu tax jullit ñi bu ñu notee am réew ma su leen neexee ñu bañ a tuub waaye jigéen ñoom ab galak boo xam ne ramz la maanaam symbole la buy wane ne ñoom nangul nañ ñu ba kon noo ngi séq ak ñoom jàmm ba dootuñu tere kenn ku tuub wala ku julli wala ku woor kon ñi naan l'islam jaasee ko tasaaroo xamuñu li ñuy wax ndax bu fekkoon ne dañuy xeex ak kenn ngir ba mu tuub kon bu ñu moomee am réew te nangu wujoo tuub duñ leen bàyyi dañ leen di rey ba ñu tuub waaye loolu amul l'islam kon li ko tax a fab jeesi mooy bëgg jàmm na kenn ku nekk
sañ a def lépp loo xam ne lii yoon may na la ko te kenn du la ko tere kenn du la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxtu woo xamee ne nag am réew ka jiitu su jubee su dëggee gannaaw nit ñi ànd nañ ci ba jàmm am ñëpp ne pat képp ku yëkkati baat ngir jëme ci xeex wala xuloo wala lu koy niru nañu dal ci kawam sàkkal ko pexe moom kooku le loolu mooy wane ne kon l'islam jàmm rek ko tax a jóg jàmm la fonk àjjana ji ci gën a kawe daaru salaam lañ ko tudde ndax salaam mooy lépp gannaaw nag salaam mooy gànjar bi ëpp ci gànjar yi doomu aadama am bu ñu ko tànnee fas ci yéene waxtaane ci biir cadre l'islam ak ni ko sëñ Touba jàngalee dana war a doon loo xam ne dana nu jëriñ bu baax jàmm jooju moo tax ni l'islam dikke di diine joo xam ne aalami la universel diine ji suñu borom daf koo defar ba nga xam ne réew mu nekk ñoo ko mën a diine woo réew mu nekk ko war a diine woo amul ñoo xam ne ñi ñoo ko war a féete woo ñeneen des bokkuñu ca déedéet daf ko indi ngir ñëpp kon nag bu ko indee ngir ñëpp jàmm war na moom matale ñëpp séq jàmm ba diine ji mën a dox na nga xam ne noonu la war a doxal ci biir jàmm jooju nga xam ne moom la l'islam di jàngale mu sant jullit bu nekk ci sa moroomum jullit ay xàq yoo xam ne lu ci manqué yowmal xiyaam da ngeen ko lijjanti te da nga ko fay xàq joojale bi nga xamee ne nag ci na mu gën a gàttee jullit ñi duggal nañu seen bopp ci biir jàmm ji nga xam ne mooy turu islam ni ñu war a jàng kon jàmm nañ koy tërale ak jàmm na nga séqeek sa moroomum jullit bu mu doon na nga séqeek sa bopp xaq ji nga ko ameel xaq ji nga ameel say kilifa ak xaq ji nga ameel ñi nga xam ne duñu ay jullit te bokk ak yow kaw suuf si ngay dajeek ñoom wala ngay jëflanteek ñoom loolu lépp l'islam tëral ko mu di loo xam ne dañ koy jàngale jullit bi war koo xam bu ko xamee xam ne ëllëg daañu ko laaj dana ca taxaw ba lépp mat kon l'islam dafa bëgg a indi ak texe ci adduna balay àllaaxira ñëw ko waaye nag xam ngeen ne li ñuy tudde égoïsme xamuñu ko war a wax bëgg sa bopp bëgg lépp di xëcc rek jëme ci sa bopp koo gis bëgg koo yilif lam amee nga bëggoon ko moom fuqale ak yëkkati sa bopp bëgg ñëpp di lay xool ca kaw loolu moo gërëmal nit ñi ba gumbool leen ba jàmm mënu la am ci kaw suuf nga xam ne nit ku nekk valeur bi nga ko war a jox ak warma ji nga ko war a jox mu ngi aju ci ni mu amee jàmm ni mu ragale yàlla ak liggéey yi jëriñ nit ñi muy def ak liggéey yi nga xam ne dafa jëm ci l'islam nga xam ne foofu mooy àndaat yi ñu waroon a natte bindeef yi ba kenn ku ci nekk fi ñu ko war a teg ñu teg ko fa l'islam nag ba nga xamee ne comme adduna bépp la dikkal amul réew mu dëkkul Makka dëkkul Madina dëkkul Sénégal dëkkul feneen réew mépp ko bokk amul itam couleur du ko ñuul ko moom wacc ku weex wala ku weex ko moom wacc ku ñuul ñépp lay male ñi nga xam ne ñoom la l'islam jiital mooy ñi nga xam ne ñoo gën a ragal yàlla ñoo gën a toppatoo xam l'islam li mu digle ak li mu tere moo xam ay arab lañu wala nit ku ñuul lañu wala tubaab lañu wala yeneen feneen la ñu jóge ak li ñu mën a doon rek alxuraan dafa ne yéen mbindeef yi yéen doomu aadama yi nun kat teqlee nañ leen ngeen di ay biir ak xeet yu wute waaye kat gënante ak féetente kaw nekkul ci maa ngi bokk ci diir ji wala maa ngi bokk ci xeet bi mu ngi aju rek ci ki gën a ragal yàlla fii yéen ci yéen moo gënal yàlla mu ne nag gannaaw kon l'islam foofu la teg jàmm kàngam yi fi ñëw te taxawu l'islam ba dem
kenn ku ci nekk da nga am liggéey boo xam ne bi nga fi jaaree moom nga fi bàyyi ak noo xam ne noonu nga melal nit ñi na nga leen fekkoon ak na nga leen melal ba nga xam ne boo demee it ñu xam ne melo yi yaa leen ko jox ñu ne kon suñu sang bii nga xam ne mooy si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bi mu fi ñëwee nan la fekkoon réew mi ak fan la ko yóbbu jàmm jooju nga xam ne mooy li ñu fonk te li nga xam ne ku ko am lépp te ko ñàkk amatoo dara nan la ko gisee woon nan la ko jàngalee woon ak moom ci boppam nan la ko doxalee woon lu tàmbalee xool ci ñi mu yaroon ñi nga xam ne moo leen yaraloon boppam diggante ba nga xamee ne xataay bi demewul noonu ñu gis ne kenn ku ci nekk da nga xam-xam bu doy sëkk sharia xam-xam bu doy sëkk xaqiqa am na benn nit yi laaj naan moo li ci gën a bari ay intégriste lañu lan moo teqale sharia ak xaqiqa ndax du sharia dëgg rek la ndax du xaqiqa kon dëgg rek la ndax dañoo teqalikoo keene fee wala nu ñu demee loolu lu yomb la sharia ak xaqiqa mënuñoo tàggalikoo ndax bu sharia demee rek te xaqiqa andu ci yàqu-yàqu am booy julli sharia moo lay xamal sarti julli fi nga war a jublu ak nombre rakka yi ak lépp waaye nag sa xol bi na nga xam ne noonu nga war a teewloo xaqiqa la ndax loolu baatin la kon ba xaqiqa mooy diggante jaam bi ak boromam fi sellalam toll ndax sharia xaqiqa ñu ngi teqli ko ci sellal ndax sharia booy jullee ba nga kàbbaree sa xel newul ci lu dul adduna ak leneen lu ñuy tere ba nga sëlmal bu fekkee ni matal nga sart yi ci saayir sharia du la ne julli waatal sa julli gi baaxul waaye xaqiqa daf naan la sa julli gi dara baaxu ci ndax julli li muy jëriñ mooy màggug yàlla gi teew ci sa xol phase julli yépp foo ci tollul la nga war a fas foofa ak na nga ko war a teewloo mu jeexital ci yow ba nga xam ne sa cër yi day lox nga yëg màggug yàlla gi ni mu nekk yenn bu diis ci yow sa traayu bàmmeel teew sa sukuraat teew lépp teew suñu borom mi nga xam ne waxuma la moom waaye sàkk na jaam yoo xam ne sa siddit yi sax deret ji ciy daw niñ ko yëgee dégg yëngu gi xam ne lépp loo xam ne lii ci yow muy cër bu mu doon mas na mooy ñu jànloog gàkk ba nga xam ne boo duggee ci julli gi boo ci génnee gàkk yooyu yëpp war na paal wàññi ko bu setuli nga xam ne boo ko defee suba def ko tisbaar def ko takkusaan def ko timis def ko gee mu daal lay setal bu ëllëgee itam loo mën a defaat boo defetee juróomi julli yooyu mu set ni ko sallallahu alayhi wa sallam misaale ko amoon dex ci yéen ci buntu këram bis bu nekk mu sangu ci juróom yoon wala mu fóot ci juróom yoon ndax tilim dana desati ci moom ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom mel loolu xaqiqa nu koy xamal waaye du sharia xaqiqa kon ak sharia mënuñoo tàggoo waxtu xaqiqa dañee sharia kese ne fa dootu am njëriñ na mooy liggéey bi nga xam ne sellaloo ko ngir yàlla kooku doo ca am dara waaye nag jaasi sharia du ne la julliwoo dañu lay rey wala dañu lay taxawal bu waxtu wi passé te julliwoo ñu rey la kon élite bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yaralam boppam nga xam ne seen xam-xam dafa mat sëkk seenub yar mat sëkk woyof bi nga xam ne fala dayob woyof yam ñu woyof ko fuñ tollu xeeb seen bopp xeeb li ñu jëf di xalaat bis bu ñu leen dugalee ci bàmmeel ndax daañu fa fekk lu doy sëkk ba duñu rëccu dara di xalaat bu ñu tolloo ci sukuraat ba seen jëf yépp teew ñu janloog seen jëf yépp janloog seen tawxiid ndax dana am lu ñu rëccu wala déet mu yar leen yar boo xam ne dañoo melowoo xam ne foo toll tiim gi la suñu borom tiim di gis sa lépp mu ngi teew ci sa xol ba doo ñemee def dara loo def defe ne sàggan la wala na nga ko waroon a defee woo ko ni li gën a jox nit jàmm ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ci yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne nit ñi ngi koy wattandiku ngir ñaawuk làmmiñam bon ngir jëfi loxoom itam wala jëfi lu mu doonam ci moom kon ki gën ci nit ñi ay chartam mooy bu ko kenn ragal ngir làmmiñam na wattu moroomam bu teewee ak bu fàddoo loxoom yi bu mu ci fab alali kenn bu mu ci dóor kenn bu mu ci yàq lenn tànkam yi bu mu ci dox jëm fenn foo xam ne fii fu ñu ko tere la kon nit ki bu fekkee ne loolu lépp mu ngi koy teewlu am na yar buñ ko yar boo xam ne day yëg yàlla gën jaamati yëgiin dana wattandiku boromam wattandiku moromam
nit ku wattandiku sa morom sa morom dana am jàmm ci yow. bu fekkee ne nit ñi ci suuf si ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ragal benn bën pusa boo xam ne bi bu yomal xiyaamee nga taxaw daañu ko xisaab taxawal jëmm ji mu war a jël xàqam ci yow te du ko jël ci lu dul sa jaamu yàlla yi nga yaakaaroon ne moo la war a texeel ci la ñuy fab jox ko nga xam ne bu boobaa bën pusa sax kenn xeebu ko ndax ku seen sa ndey daw ku seen sa baay daw ku seen sa soxna daw ku seen sa borom kër daw ku seen sa xarit daw te loolu dara waralu ko lu dul xàq yi ñuy toppante da nga naan tee dëkkoon nañu ci adduna boo demee amel naa ko benn xàq tax nga di ko nëbbutu bu fekkente ne loolu mu ngi teew foo toll ci sa xol da nga wattandiku jaam bi nga xam ne da nga koo wax dara wala nga def ko dara wala nga xañ ko dara loo xam ne dana tax ëllëg muy jël xàqam ci yow. noonu la sëñ bi yare woon jëmm yooyu nga xam ne ci lu dul liggéey rek yaafus la jikër bu wax dikkee yaafus lañu bu waxtaan dikkee yaafus lañu bu jëflante dikkee yaafus lañu dañuy nangu lor ja féete ci ñoom waaye bu lor ja féete ci ki ñu jëflante ñu di ko topp ëllëg. tombam yi mu daan tombi tasawuf yooyu ak rëdd yi di waar nit ki def fi daan jóge toog ay weer ay cëram di lox xolam toll foo xam ne day jege ak ufqul mu biinu loolu balay yàgg kooku dellu seeti gis ngeen ci sëriñ bi wax ci xekk ma ne lu tasawuf yi dañu daan wax ne bu nu dee jaamu yàlla ba sonn xaw a yokkat xam ngeen ne doomu aadama moom suñu borom daf koo bindee bu coono baree rek mu daal di bëgg a yokkat arab bi dafa ne walaw su'ila naasu turabala aw shaku ida qaala haatu an yamallu wa yamna'u doomu aadama boo ko doon wax tibbal suuf jox ma sax bu baree rek mu yokkat dootu nangoo ci bi jox la bu nu jaamoo yàlla ba nga xam ne ndax nit dañ ko bind ci turu yàlla yi turu yàlla yooyu day teew ci xolam léeg-léeg muntaqim léeg-léeg xafuuru léeg-léeg ganiyu waxtu woo xamee ne teew na ci xolu nit ki day mel ne ku doylu ci li mu defoon lépp dootu sawar ci jaamu yàlla ba ba tur woowu yi dañ maître yi nga xam nag ñooy jàngale tasawuf xam nañu jëf ji nga xam ne kenn bokkuñu kook sa morom nag ndax nit ñi ni seeni am sije seeni misaaj ni mu wutee ndax cheikhu tarbiya dafa war a mel ne docteur bi nga xam ne bu malade bi accès rek mu xam ban feebar ko dal ak gan garab cheikhul murabbi basiraam day dal ci xam taalibe bi toll murid bi fu mu toll ak lu mu war a jëfe garab moo ko war a faj cheikhul murabbi basiraam day dal di xam fu taalibe bi toll murid bi fu mu toll ak lu mu war a jëfandikoo ci moom bu dee lu mu ko sant muy jëf la bu dee moom ci boppam lu muy jëfe la ba melo xaal boobu nga xam ne xëy na la dañ loolu suufi yu gën a bu nu masaan jëf ba sonn yokkat dañu daan dem seeti Muhammadu ibn Waasi bu ñu ko gisee rek daanu sawaraat ci jëf semaine sëriñ bi noonu la daan jëfe ba nga xam ne li muy xat li muy ñàkk jot ngir nekk ci boroomam nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tee daana dagg ci jamonoom ñëw gisee mbindeef yi ndax moom gis giñ koy gis rek day jëriñ nit ñi gis ngeen ci Ihya Ulumuddin li Imam Al-Ghazali di wax radiyallahu ta'ala anhu am na jëmm yoo xam ne xool gi nga leen di xool rek ak jaamu yàlla am na jëmm yoo xam ne boo leen dee xool dañuy far say bàkkaar di ko far ba bu fekkente ni wëlbati nga sa kanam ñu yem foofa ak far gi ñu doon far bàkkaar yi Sëriñ Tuubaa nag gannaaw weesu woon na tolluwaay yooyu yëpp mu daan kon nampal liiri murit yi waxuma ci kàddoom ak ci misaal yi mu daan misaal ak ci xuppe gi waaye ci gis gi nga xam ne ci lañ ko daan gis ak yaram wi ñu daan laal ak yére mi lanu ne woon mbir mi léegi dañoo bëgg ay laaj am ci dama waxoon sëriñ bi ne ko fu ma toll bu ma bëggee xaabaabal nga laal tuuti kon nag daanaka pay bi sax moom suñu toll fii yaakaar na bii lay waaw ci xam ngeen rek jamono bi xat na lu ci nekk nañ ko bëggoon waxee nañ ko bëggoon defee duñ ko mën na ko lool waaye nag yenn yi ci bari mën na ñëw ci laaj yi ndax laaj yi moo am solo exposé bi moom day sulli laaj yi rek ci seen i xalaat ci seen i xel bu ko defee laaj yi ñëw léegi mbirum teggin lay wax teggin moom xam ngeen ne sëriñ bi ni mu ko daan jàngalee ci jëmmam ak ci ni mu daan jëflanteeg nit ñi ak ci ni mu ko daan jàngalee ci
ci misaal ci waxam di joxe ay exemple ak li mu bind lenn lu ci nekk buñ ko boolee woon dana nekk téere bu rëy lenn lu ci nekk téere la lenn lu ci nekk bu fekkee ne jamono mata na ko daañ ca dem li mu bind xam ngeen ne nax ji moom mu ngi tàmbalee ne tariqatul aadabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'alu mislika ka mislika sawa li wajhi xaalifan ala istawa yoonu teggin mu ngi tàmbalee ci yërëm ki la gën a néew doole mooy ki nga xam ne day xaleel xam-xamam ak yeewuteem àggul ci wattandiku yu bari wala ki nga xam ne yàlla daf koo binde ak doye di ci ay cëram wala ci xelam wala ci pas-pasam nga di ko yërëm gi mu ngi tàmbalee ci bu ko topp bu la tooñee na nga ko jéggal boo ko xamalee lu koy jëriñ na nga ko wax boo ko gisee mu nekk ci lu koy gaañ na nga fexe ba laabiire ko ba génne ko ca loolu xàq la joo xam ne ki la gën a féete suuf boo dajeeg moom yowmal xiyaam te mu jaaxle dana la ko poñee nga fay ko gannaaw di nga xamee ne toog ay nit ak nit ba waxtu julli jot sax nga dem rocc ku julli te woowuloo ko waxal fàttali woo ko sax ëllëg dana bokk ci xàq yi ñuy toppante dana nen la boo ma ko waxoon ma julli kon da nga may fay waxtu wi ma raw nangami minute wala waxtu wi nga xam ne bu ma ko julli woon daa ca lay ëpp ngërëm ndax xam ngeen ne muxtaar bu tàmbalee rek bu fekkee ne amuloo ngànt lu lay waral nga yeexe julli ji booba daal ngay war a jub julli ki dal di julli fi saasi moo ëpp tuyaaba ki nga xam ne teg na ci nangami minute soog a julli ki nga xam ne nag waroon nga ko wax nga xañ ko loolu te fekk xàq la ji la yoon teg ndax fi mu nekk sharia moom deful jullit ñi kenn ku nekk di jaambur ci sa morom fii sharia boo jàngee fekk xam ne boo rombañ fii xar moo xam ne dafa xerandiku ci buum gi te moomuloo ko waaye sa mbokkum jullite ko moom ba mu nga xam ne boo ko dindiwul mu dee wala boo ko teqlee it àgg na foo xam ne day dee boo ko bu àggul ci wal mun xaliqatu jooju alquran wax nga war koo rendi boo ko rendiwul yoon sharia fayloo na la gàtt ba xam ne kon jullit ak moroomam suñu boroom daf koo yeewe buum yu dëgër yoo xam ne jullit bu ne war na koo xam di ko sàmmoo bu ne nag tariqatul adab bi rahmatu saghir yërmande ji yooyu nga ko yërëm yooyu ma wax rek sax yëmu ci dañ ko bëgg a gàttal rek kal abi wal ummi ni ki yërmande ji ko ndeyam di yërëm ak ji ko bàyyam di yërëm wa tawqirul kabir wet mag ndax mag dafa am xaq ki la mag ci at wala mag la ci leneen ci diine ji wala leneen lu mu doon am na ci yow xaq joo xam ne ji mën na la koo topp yomal xiyaam xaq ji mooy na nga ko warmaal ni nga ko war a warmaal li nga xamee ne ci saahir bu lu ñuy wax chef d'état toogoon fii nga waaxoog say dàll wala sëriñ bu mag ne romb ne ca pax ci pax ak say dàll dem wàññi nga xàqam te tooñu loo ko de defuloo ko dara waaye nag xàq ji ko yàlla may dafa àgg ci rëy ci ñëpp war koo wekk ku nekk war koo jox darajaam jooju nga wàññi nag xàq la kon xàq yi am na ci yu sew yoo xam ne yu doy waar la yoo xam ne nit ki daf koo war a xam kon wa tawqirul kabir ki la mag rek ci at dafa bokk ci ñooñu nga war a wormaal boo dee wax ak moom ni ngay waxee ak moom yooyu yëpp far nañ ko léegi ci jamono bi ñu toll xam ngeen ne li ñu naan wax ne almasih dajjal dana ñëw damay bëgg a dugg ci kon yu day waar mbir yi daal day bari de kon rek wax naa leen ne sëñ bi ni mu jàngalee teggin bind bi ci gën a néew li mu bind muy nahju qadaa il xaaji te li tax mu bind ko dañ ko koo ñaanoon xam ngeen ni mu doon waxee ne hada wa inni yawma du ijaba ba'd al muridina lil inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa zaka wajaba in kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuham fawzan wa intifa wa fi darin khayru kanzi ila akhirih xam ngeen ni kon teggin dafa am moom it sharia ak xaqiqa li sëñ bi bind mooy teggini sharia mooy li nga xam ne yoon sañ na la cee forcé ne la defal nanga wala defuloo ko jaasi sharia daal di dal ci sa kaw waxtu woo xamee ne bu fekkonte ne xukuma l'islam moo taxaw li nga xam ne nag mooy xaqiqa mooy sellal gi ñu koy sellal ci biir loolu jëmm ji nga xam ne da nga koo war a warmaal nga def ko ni ko nit ñi def mooy sharia bi warmaal gi ci baatin mooy bu ko xeeb ci sa xol ndax bari na boo xeebee nit mu gën la ndax nit meloom dana ko jox ndax ngëneel moom ajuwul ci gën a farlu ajuwul ci gën a maanu ajuwul ci dàq jaamu yàlla ajuwul ci gën a bari xam-xam ki gën mooy ki gën a neex yàlla
ki yàlla gën a bëgg te loolu baatin la boo xam ne nit ñi duñ ko xam moom la ñuy wax ne da nga gis ku bokk ci siddiqoona yi nga gis benn waay boo xam ne dafa mel ni nit ñi rek mel ni sunu classe gi rek gën ko loolu moo tax kon ngëneel yàlla ko xam teewul nag sharia ci bopp moom sàkk na ngëneel sharia moom ki gën a xam te gën a jëfe ki ëpp ay at yu mu dund ci lislaam sharia fi nga xamee ne mënuñu fee ñàkk a seet ngëneel waaye nu bañ a fas ne fil xaqiqati kii gën ni ki suñu leen di boole di leen jullee wala ñu di leen def ci kan foofu daañu seet ci ngën googu moom gënu sharia la gënu xaqiqa moom ma nga ci biir bu nu seetee ne kon suñu borom tabaraka wa taala dafa nëbb xaritam ci biir nit ñi te xamuñu kan ci la teggin yooyu daanu ko gën a yokk ndax da nga ñàkkee teggin nit kenn nit fekk kooku xaritu yàlla la suñu borom daal lay indil ay xéewal yoo xam ne jubluwu ci lu dul beew loola wala mu génnale ci ay tiis yoo xam ne jubluwu ci lu dul dencal la ko yomal xiyaam wala sukuraat wala ci bàmmeel loolu moo tax sëñ Tuubaa ne foofu fi daaree xayru kanzi ngën ji trésor boo denc ngir ëllëg nga jëriñoo ko mooy teggin waxul ne al ibadatu de jaamu yàlla teggin la wax nga xam ne kon jaamu yàlla xam-xam ak lépp lu mu doon bu àndul ak teggin day neen loolu moo tax mu yóbbu teggin fi mu ko yóbbu xoolal mën noo rek dem ci laaj yi kon léegi ñu jëm ci laaj yi ginnaaw suñ bi wooteegul te dongay sax ñoom loolu dafa mel ne loolu da leen a dàqal feuille yi nga xam ne yi moom la ñoom sëriñ joxe ku ci nekk soo bindee sa laaj nga fexe mu ñëw ci taabal ji su ko defee benn par benn ñuy tontu ba ñu am digalul ñaan te yeewee ko always give it to us so that we can give it to the lecturer in order for him to answer it as best as possible. maanaam kii nan la murid bi di def ba xam ndax maanaam Sëriñ Tuubaa nangu na ak njëbbalam muy dëgg muridu si Ahmadu Bamba wala déet loolu du lu war ñu xam ko ndax nit ki bu ko xamee day dal di xam ëllëgam te xam ëllëgam joxuñu ko ñépp dañu bëgg muy am sikki sàkka di amuk ragal di gën a dolli jëfam dana àgg nag foo xam ne dana ko xam moom ci boppam benn sëriñ bi dana ko wax ci zahir wala ci baatin wala suñu borom xamal ko sëriñ bi nag koo xam ne kii yàlla may na la da ngay xool lawxul mahfuz ba gis fu ñu bind ci texee di tur koo xam ne kii koo bëgg la nga far ko bind ko ca tur yi way texe ña loolu yomb na la nit koo xam ne itam da ngaa gis asirrul masun asirrul masun ku ko gis suñu borom muril la kumpa yi ba la xewoon ba ñu bindagul dara waxuma ba ñu bindagul aadama waaye ba ñu bindagul dara da nga koy xam sëñ bi nag nee na suñu borom feeñalal na ko asirrul masun muy axfaaliya sirral masuna laahu xubban wala ilaha illa allahu loolu moo tax mu ne allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana ni bi karamin wa telti comme noonu ñu ko wax kon bayit wee moo firi wii moom ci boppam janloo naak murid yépp ak seenu mujj kenn ku ci nekk na ngay faatoo na ngay duggee ci bàmmeel sa texe fu muy tàmbalee fu muy yem ak foo koy jote ba bay yowmal xiyaam boo ko dee féete ci wetu ndeyjoor wala càmmoñ wala ci kanam wala ci gannaaw yépp suñu borom xamal na ko waaye nag duñ ko xamal taalibe yépp bu amee yenn nag yi ñu koy xamal it duñ ko xamal ñépp bala nit ki di àgg ci xam ko am na yoon woo xam ne dana ca jaar bu àggee foofa xamal ga mi ngi aj ci coobareel yàlla bu ko soobee mu àgg fa ba noppi mu xam ne nëbb ko moo gën di njëriñam moo gën di muccam mooy yokku texe mu nëbb ko wala mu xam ne kii xamal ka ko moo gën ci moom mu xamal ka ko waaye nag nekkul lu waajib loo xam ne dañ koo war a xamal taalibe yi kon taalibe bi nga xam ne suñu borom natt na ci moom mu xam ko am na yoon wu mu war a jaar bu ca àggee dana ko xamal bu fekkee ni itam bokk na ci ñi nga xam ne ñàkk koo xam a gën ci ñoom bu jaaree ca yoon woo itam ba àgg duñ ko xamal ndax xam ne moo gën ci moom waaye daañu ko watteel leneen loo xam ne dina ko jox ndépp mu day ne bu ko xamoon kon foofu leen
yoon yu gudd na yoon yu gudd na waaye moo di yoon woo moo di yoonu murid sadiq yoonu murid sadiq ak siddiq dañoo am ay juróom-ñaari daraja yu leen teqale sadiq mooy loo xam ne dëggu na ci yow dëgg siddiq nag mooy loo xam ne jaxasoo naak sa yàpp yaram ak sa deret ak sa lépp ba nga xam ne borom ba bu ñu daggoon sa loxo sax teg fii bu ko borom basiira gisee gis loola ci yow gis loola ci cër ba kooku mooy siddiq xaw naa sori waaye ba tey yoon wi wenn la mooy jubal te bañ a dëngal li yàlla ak yonent bi bind li ñu wax li sëñ Tuubaa bind nga sax ci saxoo jub ak turu yàlla xasaayid yi turu yàlla wu nekk ngi bu dee salaatu ala nabi am na xasaayid yoo xam ne salaatu ala nabi daanaka rek ko tax a jóg bu fekkee ne da ngay julli ci yonent li mu baree daraja nga xam ne sëñ bi wax na ci masaalik ne limaamu Sanusi wax na ne moom dong la nit mën a jàpp ba bañ a am sëriñ seexul murabbi wala seexul muraqi te teewul nga àgg te ndog yi dog nit ci turu yàlla du ci am bu fekkee ne ak tëgg goo ko mën a xamee gannaaw sëñ Tuubaa ci moom nga aju tëgg yi mu ko tëggee ci xasidaam yi ci la gën a gaawe moo la gën a mën a àggale kon bu fekkee ne salaatu ala nabi nga fab nga tànne ko ci yi nga xam ne sëñ bi indi na ko ci xasida yi di ko faral di def moo gën ci yow bu fekkente nag keneen ku dul murid la beneen siixa bu mu jàpp moo xam salaatul fatiha la wala asalaatu naariya wala asalaatul ibrahimi wala salaatu yi du ñu jeex déglu kon na ko waaye yoon wi mooy noonu rek jullit bi nag loolu rek mooy li ko war rawatina murid moom saadaq gi moom ci ngay doxee ndax saadaq day daal di jege nekk muraqib mooy ki nga xam ne daanaka moom yëpp ne fu mu toll jege gi ko suñu borom jege ba diisaayu màggaay gi ragal gi nekk na ci moom fu mu toll du ko fàtte bu kooku day daal di àgg ci li ñuy wax muraqaba boo si jógee da ngay daal di dem ci mushahada janloog secret yeneen yu bari yoon la gudd woo xam ne bari na ay mbir da ngay dem ba nag àgg ci siddiq martaba siddiq nag xam nga ñoo ñuy sëñ bi wax ci maxaaliqu niiraan nga xam ne ñooy maa ngi sori. xam nga sëñ bi lim na juróom-ñeent ci maxaaliqu niiraan ñoo xam ne bu ñu jaamoo bu ñu jaamoo yàlla it du ñu dem àjjana waaye laaraaf la ñuy dem daañu mucc ci safara waaye laaraaf la ñuy dem du ñu dem àjjana ñooñu ku ci nekk kenn ku bokk ci siddiqoona yi wala nga nekk kenn ci ñaari imaamaan yi wala wakil bi rawatina xutbul xaws bi mën na laa laabal même bu dee doom ju judduwul ci yoon mën na laa laabal ba nga mën a dem àjjana dootoo dem ba sàpp mooy sellal la ndax moo xam da nga koo liggéeyal wala mu yónni la nga dem wala ngeen bokk ñam wala nga topp ci moom julli mën na laa laabal ba nga xam ne da ngay mel na ñeneen ñi mën a dem àjjana benn ba ci toppaat waaw mu ne bi ngeen laaj waaw al defoon mu biin waaw ci laaj bi wax na dëgg mutasawwifoon yi dañoo sàkkal xol ay degré maanaam ay daraja ci setaay bokkul ak ay darajaam ci ragal yàlla setaay maanaam pureté ci tubaab al ufuqul mubin martaba yi gën a kawe mooy bunt ba mooy njëlbéen ba lii tubaab di wax un état second maanaam xam nga nit dana toll foo xam ne day yëg goo xam ne yëguwaayi saahir yëppam dafa mel naka day fatt mel na ñi daanu jëlu Bàmba masalan léegi ñu wax lu rëy xaal boobu dugg leen ba lëm seen xel lëm seen i bët ak seen nopp ba ñu fab seen bopp di dóor fenn wala ñuy daanu wala ñuy dugg ci safara wala ñuy def yooyu ñooñu dañoo dem ba jege al ufuqul mubinu waaye ñoom day xaal ci ñoom du maqaama ci ñoom ndax maqaama day sax ci yow di saw melo xaal nag daf lay gane si dal di dem buy dikk doo ko indil sa bopp buy demit mënuloo koo dàq mooy ajuwul ci sa coobare ak dikkam ak demam waaye ñoo ñi nga xam ne dañuy doon nit ñuy daanu bu ñu tolloo foofu nga xam ne bu jaani ñangoor bu dee dëgg ci ñoom ña muy dëgg ci ñoom bu jaani ñangoor ñoon fii ñu dëgg ca jaan ci du leen màtt mukk bu fekkee ne dëgg la ci ñoom bu safara nekkoon fii ñu jaar ci it du leen lakk mukk xaal boobu muy nekk nag
bu fekkente ne nit ki daf caa toll ci maqaama bu ko weesoo tuuti nekk ci daal di àgg ci al ufqul mubiinu boo fa àggee sa xawaas yëpp day tëju adduna bi dootoo ci yëgati dara dootoo ci gisati dara am na li nga xam ne moom ngay gis mooy ki mel ne ki nekk ci sukuraat ni nga xam ne dara lu jëm ci adduna dootu ko gisati li muy jànloon mooy ay jëfam ak pas-pasam loolu rek lay gis kooku foofu itam day toll ci al ufqul mubiinu waaye nag toll yu ne mooy wute ci ku texe ak ku texee di waaye mu ngi génn ci adduna maanaam li ñuy wax le monde sensible daf ciy jóge dem ci le monde supra sensible xam nañu ko mën a waxee ci wolof bu fekkente ne nag al ufqul mubiinu mooy njaalbeenu daraja yi ko yooyu al ufqul la'la mooy ba ca gën a kawe al ufqul la'la min al qalbi boo fa àggee moom nii nga xam ne kii dafa aajowoo ba ñu yëgati dara ci adduna ngir mën a dékku la muy gis kooka moom dootu aajowoo yii di ko nëbbu fii nu nekk di wax ak nit ñi lay janloog la muy janlool di gis la muy gis di xam la muy xam kooku mooy ki toll ci al ufqul la'la kon li mu wuteeg ki nekk ci al ufqul mubiinu moo di al ufqul mubiinu kattanam aggul ci boole ñaari gis yi gisu basira ak gisu zahir mën koo boole benn bi day làqu ba dootu ci gis dara mu soog a dugg nag ci al malakut dal di nag fàddu wëlis adduna bi di gis nag secret yooyu bu boobaa foofu day janloog malaayika yi di janloog ruuxi yonent yi janloog aras ak kursi yu waaye bu fekkente ne ku fiy soog a agsi la miinagu ko day xaw a tàggoog sagoom ba du mën a nettali li mu gis bu ca jógee du ko leer yenn yu bari daf koy fàtte mel ne ku géntoon yeewu suba fàtte ko ki àgg ci al ufuqul la'la moom loolu du ko yàqal di wax nit ñi di gis li am di yëg li nga xam ne moom la nit ñi yëg di dégg li ñuy dégg lépp kooku mooy ki àgg ci tëmkiin kon al ufuqul mubiinu ci gàttal loolu laa la ci mën a waxandi fii non wala beneen kii bi waaw kii moom mbirum biddaa lay laaj maanaam waaw kii moom mbirum dafay laaj mbirum biddaa maanaam nga gëmal ko nit ñi plutôt nga xamal ko mbirum biddaa nit ñi ko nga xamal ko nit ñi daal ba ñu nga xam ko loolu la bëgg ak foo koy jëfee lu mu koy jural fii ak fu nu jëm wasala bidaa buñ ko waxee bidaa yaatu na tënk bi mooy lépp loo xam ne ci l'islam la ñuy wax bu génnee ci cadre l'islam tuddeetuñ ko bidaa bidaa bi ñuy wax bidaa diine la mooy lépp loo xam ne wuute naat li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi mooy lu ñu sos bidaa nitu bidaa mën na am ci pas-pas mën na am ci jëfi bidaa loo xam ne toxale wuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam toxale wuñ ko ci kenn ci saxaaba yi moom lañ tuddee bidaa bu fekkee ne bidaa bi nag ci pas-pas la loolu moo gën a ñaaw am na ci bidaa yoo xam ne bu demee ci pas-pas day dal di jege kufru lu mel ni ki tanaasaxul arwaax kufru la dàq nañu ngëmu kooku tanaasaxul arwaax ni ki tey jege nag la métempsychose nit ki mu ngi faatu ruuxam fekk am na keneen ku war a juddu mu duggaat ci ruuxu kooku judduwaat jaarati ci àdduna ba dem maanaam métempsychose moom mooy lu dend ak li séeréer si di fas ku am doom mu faatu nga amat doom mu faatu boo amee doom nga dagg ci yaramam tuuti baaraam sànq la ñoom wala daraam bu judduwaatee day indaale baaraam bu dagg bu manqué waaye dana toog du dee dégg yooyu bidaa la yoo xam ne daanaka moom laal na kufru ndax ci pas-pas bi la tanasxul arwaax ci yenn kuréel ci l'islam am na ci ko ci fas jàpp ne nit dana dem faatu ba noppi dellu siwaat ci jeneen jëmm ñuy jàpp ne ñi nga xam ne ñoo professeur réincarnation dañu naan nit ki bu fekkente ne juddu na mu gëm diine jëf ji muy jëf di gën a setal ruuxam bu deewee ruuxam du mën a demaat ci ko yem ak moom wala ku ko yées
day duggaat ci jëmm joo xam ne moo gën a sell gi ndax ruu gi set gi mu setaay gi mu am ci nit ki bi muy dund jaamuwaa yàlla yi mu ko daawoon jaamuwaale yàlla day dem ci jeneen jëmm joo xam ne moo gën a jub ji moo ko gën a féete kaw ci mbiru diine ba muy àgg ci nekk nitu yàlla dëgg wali wala yonent xutbul xaws wala yooyu ñooñu fas loolu bidaa la boo xam ne jege na kufru borom dañ koy excommunier dañ koy dàq ci pas-pas bu jub pas-pasu ahlu sunnati maanaam bokkatul ci l'islam bidaa yi nga xam ne tuddee nañ ko bidaa te mu gën a woyof te seeni borom duñ leen dàq ci l'islam waaye nag daañu leen jàppe niti bidaa mooy bi hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne taftariqu ummati sama xeet wi dana teqalikoo juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett ñenn juróom-ñaar fukki kuréel ak nangam ndax yonente yi bari na ci benn rek moo ci mucc mooy bi fab tànkam teg ci sunna xam ngeen ne secte yi am na bu ñu ahlu sunnati nga xam ne ñoo nekk ci kenn ci aima yi aimatul arbaa ak wala ñeneen ñaar yi ci des Shafi Abu Hanifa Malik Ahmad ibn Hanbal waaye ak ku mel ne Lawzaa'i wala ku mel ne Lays ibn Sa'd wala yooyu yëpp nga xam ne ci waaye ñi nga xam ne dañoo professé chiisme maanaam chia yi ak mu'tazila yi ak yennati falasifa yi ñi nga xam ne ñooñu sax falasifa yi am na ci ñoo xam ne moom seen pas-pas dafa yàqu ñu demee Ibn Sina ak Farabi Ghazali daf leen a excommunié maanaam daf leen a def takfir dàq na leen ci l'islam bari na ci falasifa yi jullit ñi ci jamono bi nu nekk yoo xam ne dañoo daloon ci kaw Ghazali yi ndax li mu def takfir ñooñu waaye ndekete dafa amoon bind téere yi ñooñu bind te gisaguñ ko woon biñ demee ba gis loolu lañ soog a xam ne li taxoon Ghazali yi def leen takfir kon falasifa yi maanaam ci philosophie ñi nga xam ne dañ leen tuddee les néoplatoniciens nga xam ne Énéade bi Plotin bi ñu ko découvrir dañoo jàppoon ne Platon moo ko bindoon mu am nag ci jullit ñi ci référé jël ci ay idées yu bari ñooñu ñi nga xam ne Ghazali yi excommunié na leen ndax dañoo am lu ñu fas loo xam ne l'islam daf ko dàq nga xam ngeen ne néoplatonisme ñi ciy jullit dafa dana bari dana gudd nañ ko gàttal li nga xam ne daal mooy bidaa mooy ci gàttal loo xam ne dafa teggi da nga ne ci l'islam nga nekk l'islam ngay jëfe fiqu l'islam ak tawhidam ngay jëfe nag loo xam ne ku nekk xam na ne lii jógewuloon ci yonent lu ñu sos la lu ñu sos nag dafa am moom it ay daraja ndax dana am lu ñu sos loo xam ne ni ñu ko defee rek sosu waaye lépp lu ñu jëlee ci l'islam la ñenn ñi tudde ko bidaa bu rafet waaye du bidaa ndax saxaaba yi seen bopp kenn ku ci nekk daa nga jëfe loo xam ne jëlee woo ko noonu ci yonent bi sallallahu waaye bu ko gisee def la ca taqrir ne la loolu rafet na masalan mën nañ cee wax ay hadis yu dul jeex mbooloo ci saxaaba yi lu mat juróom ñoo xam ne nekkoon nañ ci dox ñu fekk nit ku tawat ba bëgg a dee ñu mocce ko fatiha mu wér ñu weexale leen ab gàtt bi ñu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen jox leen ma ci sama wàll ana lu leen xamal ne fatiha dana saafara bépp jàngoro sa fatiha nag mu saafara bépp jàngoro mu ngi aju ci mu ngi mel ne jeesi ji bu ko liir bi yoree du ci mën a dagg dara nga jàng fatiha li nga doon fajuwul mu ngi mel ne yow liir nga amuloo kàttanu yëkkati sax jeesi ji maanaam sa ngëm agul fa nga xam ne fi la saxaaba yi tolloon ba mën a faj ci fatiha jàngoro yu bari jàngoro yu yëpp loolu ni ñu wax ne fatiha saafara ci yëpp jàngoro léegi biñ ñëwee kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na leen taqrir wane ne na li ñu def l'islam la te jëlee wuñ ko ci yonente bi mu mel ne kon gàmmu bu ñu dee gàmmu bisu juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy màggal buñ ko tibbee ci jël naa almalikul muzaffar waaye buñ seetee ne sallallahu alayhi wasallam bi mu ganee adduna jaamu Abu Lahab bi nga xam ne dafa njëkk a ñëw Noël boobu mu xamal ko Abu Lahab ne ko soxna Amina am na gone mu daldi ci bëgg ba yàlla jaam bi ak li muy yéefar ak li mu bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis boobu bu dikkee kenn du ko mbugal ndegam kon kii nga xam ne gëmul yàlla gëmul yonent bi lor ju nekk def na ko yonent bi di ko weddi di ko xas di ko wax lu bon lu nekk ba alxuraan wàcce saar di ko xas ndegam kooku mbég mi mu amoon ci bi sallallahu alayhi wasallam gane adduna te booba sax xamaguñ ne dana nekk yonent te ngir nekk gi mu nekkoon yonent taxul mu bég ci ndax moom buggul woon yonent gi bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam doonul woon yonent dana ko fonk dana ko def ne doomam ndax doomam la waaye ndegam jëmmam mu bég ba yàlla jaam bi rawatina kon jullit boo xam ne dafa gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam
bis bi mu ganee woon adduna nga xam ne xéewal gu mag gi nu yàlla indil ci bis boobu la ñëwee nu ngi ci barkeelu di ko màggal loolu ku ko tuddee bidaa yi da nga ne bidaa bu rafet la waaye kon du bidaa nan xàmmee lii bidaa ndax li mu fay jëf lépp tudd yàlla te ga yonante bi waxtaani ak dundam ah tagg yi nga xam ne moom la ko ñu mel sëñ Touba ak ñi ko tagg yi ñu ko doon tagg ku nekk xam ne ne du bidaa ñu wax ko ci bis bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ganee woon adduna sore naan bidaa kon bidaa ay daraja la am na ci loo xam ne du bidaa am na ci loo xam ne bidaa lu ñu tuddee bidaa bu rafet la ak bidaa bu kon bidaa daal mën nañ cee wax lu bare ba mu guddi lool waaye nan loolu dana doy ndax laaj yi dana bare. kii sunu ganu tubaab la moom yi muy laaj dafa mel ni bokkul ci sujet bi waaye nag xanaa bu ngeen ko rafetloo yërmande ndax dafa wax ne ñaata Sénégalais ñoo jógee ñoo ñëw ci ngan gi. loolu keneen da koy tontu xanaa ko dul waaw ñaari Sénégal ñooñu ci màggal gi wax na itamit boo leen dee woo noo leen di wooyee booy woo gaa yi fii koy waxal ak noo leen di dajalee bi ci des mu ne naka lañu leen di wëre ndax dafa mel ni ñëpp newuñu fi bii mu ne yan effort maanaam yan tuuti gëstu wala coono leen kii def ngir wër famille sénégalais fii xam te sénégalais yi nga seen passion xam nga yii bu ci nekk moom bokkul ci li tax ñu daje fi tey waaye nag xanaa tënkal ko rek ndax comme gan la pour mu d'accord ku gént koo xam ne daa gént gis ku baax ku nekk yowmal xiyaama mu jiite ko julli ba sëlmal ak ku baax ku nekk fii ci àddina mu gis ko it ci gént gi mu ne ko yow day wàllu li nga mu ne nag waaw mu ne nag ñaar yooyu lay leerlu daal fii nga gis ku baax ku fi jóge mu jiitale julli loolu lay laaj ndax baax na wala baaxul loolu mu déedéet maanaam loolu daal lu muy tekki rek lu muy tekki firi gént la waaw gént xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy li wóor am na xam-xam bu bees bi mu indi ci gént lu tasawuf itam firi nañu gént benn gént tere nañ ku koy firee téere ndax téere bi gént gi rek la lay nettali te kenn bokkul ak sa morom bu ngeen ñaari bu ñu bokkoon lu ñu gént mën nañoo wuute la kon gént dana wuute ci wuuteeg jëmm yi wuute ci wuuteeg jamono yi wuute ci wuuteeg circonstances yi maanaam zorof yi dana gént yi saa daañu ko firee aaya alquran yi saa daañu ko firee hadis yi saa daañu ko firee léebu arab yi waaye dañuy bañ li tax ñuy bañ ku ko firee téere gént gi mu firi géntu ñennat la waaye du géntu ñëpp kon ki nga xam ne moom bokkul ca ña lii di firi géntam di firee lii géntam nga firile ko lii loolu moom mooy li tax ñu di ko wattandiko Ibnu Sayrin nga xam ne gannaaw Saïd ibn Musayyab dafa nekkoon ku gën a xam gént ci nit ñi benn jigéen ma sa ñëw ne ko man ne dama gént jur safara mu ne ko yow da nga am doom ju baax ju am barke joo xam ne day bari mbooloo torop toogub diir beneen jigéen ñëw ne ko dama gént jur safara mu ne ko yow da nga am doom joo xam ne mara de taalib asmaana ku bon lay doon kenn du ko jege ku saxar lay doon taalibe yi ne ah sëñ bi dafa juum ndax ka fi nekk li woon gént gii leneen lu safaanu lii la ko wax ñu dikk wax ko mu ne leen déedéet juumuma te ba mu géntee jur safara ko géntoon ci jamonoy sedd xam ne sedd bu metti ku nekk day bëgg a jege safara ndax ngay jaaru fii nag dafa nekk ba tàngaay yu metti mu jur safara xam nga ne safara moom ci tàngu tàngaay nit ñi dañ koy daw dañ koy sori ngeen di ne kon gént day wute ci lu bari waaye firikati gént yi daanaka ñoom ñëpp daje nañ ci ne gént di yéeg boo daanuwul baax na lool gént di sangu baax na gént di watoo ñu ne ñi jéggal la sa bàkkaar la gént di jullit boo àggalee ba sëlmal ak njéggal la baax nañ ko mu fekk ci nag ki la jiite di nit ku baax nit ku baax ka xamuñu ko dafa na wax rek ne nit ku baax la yàlla moo xam itam nit ku baax bu ñu xamul ne diwa am na nit ñoo xam ne ñoom am nañu dogu ci ne diw nit ku baax la
am na nit ñi ci def ñoo xam ne daanu foog rek wala ñu am yaakaar ci nit ku baax la bu fekkee ne fil xaqiqati nit ku baax la mu jiitale julli ndax ku fi jóge ak lu dul wax ni ki garab wala bëy wala tabax bii lu dul wax daal wala ku fi jóge lu mu la wax ci gént lu mu la wax ci gént gi nga gént gis ko lu mu la wax dëgg la bu fekkee ne gisee woo ko na mu doxee it yaa ko mënula interpréter maanaam taawil dafa laaj taawil waaye li mu wax rek dëgg lay doon du fi nga xam ne itam nag daf fi jóge nga xam ne attey adduna bi amatu fi dara jóge na fi moom ci këru fay ga la nekkatul ci këru liggéey gi ñi nga xam ne dañuy julli ci xaqiqa gannaaw bu ñu faatoo daraja la am joo xam ne boo ca àggul doo ko mën boo ca àggee nag ndax am na nit ñoo xam ne sax même bu ñu demee àjjana di fa julli ndax ni nga xamee ne noonu la suñu borom dugg ci ñoom dugg ci seen xol yàlla sopp leen sopp koo xam ne ni nga xamee ne fu ñu toll même bu ñu demoon àjjana it seen xol du jóg ci yàlla mukk ba nga xam ne dañu fay julli ñooñu waxuñu leen ñoom ku ñu jiite julli moo xam ci gént la ak ku ma mën a doon mucc nga ñu baax ñi nag ay dégare lañu bari na ñoo xam ne baax nañu lool te agguñu foofu aggu bu fekkee ne ki nga xam ne moom nga gént mu di la jiite julli aggul ci ñi nga xam ne bu ñu faatoo it du julli ci seen bàmmeel aggu ca waaye jullit la boo xam ne nit ku baax la nga gént mu jiite la julli ba sëlmal dañu ne ak njëggal la mu des keneen ki ne ko wàlliyu nga du keneen nu mu wax kooku ko ne wàlliyu nga nag moom moo xam kooku kan la mu ne nit ku baax la waxoon nan daal ne lu dul wax ak ku fi ñëwul moom lu ma la wax ci gént dëgg la ab yonent itam lu ma la wax ci gént dëgg la ndax yonent moom seytaane mënu koo làqoo beneen jëm bu baax nag te du yonent seytaane mën na xaw koo niru ba niru ko ñëw jëf leen te yow dara wala mu waxanteeg yow dara ba noppi dem bu ko defee bu fekkee la mu la waxoon amul du jëmm ja seytaane léegi nag pour nu mën a warlu ndax jëmmi ki nga gis moom jëmm ma wala keneen na mënuñu ko léegi kañ ak jàjj la ak jàjj la ak jàjj la ak jàjj la waaw ak jàjj la de léegi Serigne Cheikh Gueye jot nañu bataaxal ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm léegi comme ni ñu ko defee woon daaw bi benn sëñ Maam Mor doon def intervention ñu ñaan ko yóbbu ko ba Nations Unies bi ñu tamit li ñu bëggoon mooy ginnaaw jàkka yi la ñuy dajee te mooy gën a yaatu ci ñun lim nu bëggoon a waxal dañ ko seet bu am solo goo xam ne gi dañ ko doon ñaan ñu yóbbu ko jàkka ja fa nga xam ne fii fa la ñuy gën a daje ñun ñëpp ndax fii lenn ci nun noo fi nekk te amaana li ci ëpp yërmande mooy fexe ba mu yaatu donc yëpp mën faa nekk comme table yi ñëpp ak conférenciers yi soo ko jox mu def intervention su ci sëñ Cheikh Gueye bu fekkee dafa jar ñu yaatal ko lu gàtt loolu waaw d'accord kon ba tey ok kon ba tey comme lu gàtt lay doon. xam nga moom dañoo gàttal sax a gàttal ndax moom yaatu na mën na nekk ay conférence yaakaar waaw mën na bu ci amee. voilà léegi kon bu ci defee intervention bu gàtt bu ñu demee aussi bu jëree kon ñu yaatalaat ko. ñu soog ko yaatal New York et puis waa secrétariat général nee nañ tamit kaar yi ñëw na mooy ñu war a yóbbuwaat. su ko defee léegi suñu mbokk tubaab bi nee na question bi dama xamul ba xam. da ko bindulu wala déet waaye nee dafa bëggoon a ñu jox ko micro bi mu wax expliquer li taxoon li mu bëgg a laaj dëgg su ko laajee bu ci xajee pour ñu tontu ko xayroon bu ci tontuwul ñu tontu ko New York li muy gan moo tax rek nañ ko bàyyi du wàññi dara bu soobee yàlla léegi Washington bu secrétariat général noppee waa information joxe ku ci nekk li ngay joxe dina doon lu tënku su ko defee. Assalamu alaikum. Bon, la question que je me posais, c'est une question bien simple. Je me demandais, premièrement, combien y a-t-il de Sénégalais qui sont venus du Sénégal, de Dakar,
il n'y a pas longtemps pour venir assister à ce magal de Touba aux États-Unis. Je voudrais que les gens lèvent la main. C'est purement personnel. Yeah. Si je pose cette question, c'est parce que mon but est simple. Je n'aurais pas remarqué des Blancs ou ou autres communautés ethniques différentes dans la salle. La question que je me posais, c'est où sont-ils? Singh Touba, à moi le Moram, Singh Touba a lancé un message. Ce message-là, je pense qu'il a de loin dépassé le Sénégal. Il est allé sur tous les continents. Mais où sont-ils les Blancs? Où sont-ils ceux qui veulent créer des liens et non ceux qui veulent rester dans des cocons ou des bulles? Je pense que l'islam, ce n'est pas une bulle. Je pense que l'islam, c'est beaucoup plus que ça. Je pense que l'islam, c'est la réconciliation des hommes. Un jour, on a tous été des frères et il faudrait penser à redevenir comme ça. Et je ne sais pas, mais je ne sais pas les moyens. C'est ça qui était ma question. Je ne sais pas comment et qu'est-ce qu'on doit faire pour rassembler ces gens-là et puis créer de nouveaux liens, quoi. C'est tout. Merci beaucoup. Quel est votre nom, s'il vous plaît? Quel est votre nom? Nourdine? Monsieur Nourdine, nous vous remercions pour votre question. Ce qu'il faudrait remarquer, c'est que la voie mouride ne compte pas sur des nombres. L'un des khalifes de Cheikh Ahmadou Bamba nous disait que vous soyez dans une place, une personne, 2 personnes ou 3 personnes n'est pas ce qui est important, ou 1000 personnes même. Ce qui est important, c'est que où que vous soyez, que vous observiez les prescriptions divines. Donc, que nous ayons un seul Français parmi nous, ou 1 million de Français, n'est pas ce qui est important pour nous. Ce qui est important, c'est vous, parce que vous êtes celui qui est venu. Et nous vous remercions pour cela. Nous prions le bon Dieu de vous accorder une rétribution qui ne sera pas possible à compter dans votre vie et dans l'autre vie, pour que vous soyez certains de ce que vous avez dit tout à l'heure, Serigne Touba Amul Morom. C'est ce qui est important pour nous. Concernant maintenant la délégation qui est venue, nous ne tenons pas de statistiques. Et je m'en refais à ce que j'ai dit tout à l'heure. Le nombre n'est pas important. Ce qui est important, c'est comment nous travaillons pour atteindre notre objectif, qui est d'avoir l'agrément de Dieu par l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba. Une petite délégation, par exemple, de 5, 10 personnes, 1000 personnes, ne fera pas de grands changements dans ce que nous faisons, parce que nous y croyons. Concernant également la méthode que nous devons adopter pour attirer ces Américains ou des Blancs ou d'autres nationalités, c'est simplement en observant les prescriptions divines. Si le Cheikh nous disait, ne dites jamais à quelqu'un que je suis meilleur que toi. Il faut le lui montrer. À chaque fois que vous ouvriez une porte et que vous apercevez par exemple le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, personne ne vous dira que ce gars-là est meilleur que vous. Et si vous voyez le prophète vous saluer, traiter des relations avec vous, vous serez conscient, sans une nécessité, n'est pas d'une observation extérieure, que ce gars-là est meilleur que vous.